yéen a ngi teewlu seen Rewmi 24 TV. bismillah dal leen ak jaamu ki nga xamante ne moom moo di Ameth Ndoye moom Sen TV chroniqueur Sen TV bi moom mi nga xamante ne moom moo di Ameth Ndoye mu mel ne li ko dal nag daal dinay métti lool ci plateau yi bépp plateau bu mu toog ba jógee fa rek mu mel ne la ko fay daal di fekk dafay doon xuloowu tàngi jër moom mi nga xamante ne moom moo di Ameth Ndoye chaque semaine ak lu muy def ci plateau yi bi la yoon nag lu doy waar la daal di def ci plateau bi moom mi nga xamante ne moom moo di Ameth Ndoye bu Sen TV bu ngeen toppee bi la vidéo di ngeen ci daal di xam dara moom mi nga xamante ne moom moo di chroniqueur Sen TV bi daal di nay nag def lu doy waar ci nag plateau Ndoumbelane bi nga xamante ne moom la doon amal la kon ñu teewlu ki nga xamante ne moom moo di Ameth Ndoye ci li nga xamante ne doon na ko def ci émission bi nga xamante ne amoon na foofee ci Sen TV ñu teewlu Ameth Ndoye. Sur des affaires étrangères, je continue. Man, tu peux pas m'arrêter. Et cette fois, mais non mais Bachir. Non, d'abord, mais d'abord, s'il te plaît, mais d'abord, par élégance, jëlal après nga répondre. Dinañ la may nga répondre. Mais je continue. Allez-y. Pour te montrer que... Non, s'il vous plaît, d'abord aussi, laissez-moi quand même. Oui, mais laissez-moi quand même réguler ce débat. S'il te plaît, mais d'abord, man maa la ñaan. Mané. Vas-y. Parce que vous méritez que ça. Yow tu as quel niveau? Yow ban niveau nga am? Mais jànguma wax na dès le début. Mais di nga jànguma. C'est pas un problème. Sànq yaa wax ne affaire bi du problème mu jàng. Sois cohérent. Dama ne. Sànq on parle de Ouattara nga ne du problème mu jàng. Là tu me dis jàngo. Mais sois cohérent un petit peu toi aussi. Calme-toi. C'est pas à toi de me dire. Non, calme-toi. Je te dis que je suis énervé. Je te confirme. Mais ne t'énerve pas mon frère. Mais tu vas pas m'arrêter. Mais tu le laisses. Non, d'abord, tu le laisses terminer après tu réponds. Ahmed. D'abord, je ne t'écoute pas. Tu n'as pas le niveau. Merci, je l'ai déjà dit. Je l'ai dit maintes fois. Je l'ai dit maintes fois. Mais les gens qui ont le niveau m'ont dit que quand tu assumes que tu n'as pas le niveau, maintenant, tu dois comprendre que warolo juger maintenant, c'est pas moi qui a jugé, c'est les gens qui ont le niveau supérieur à mon gars là. Ñoo ne lii ay faute la. Mais dama ne yow ko ne ay faute la ma xam ne ay faute la. Poursuivez maintenant. Manoo maa arrêté. Je vais continuer le débat. Bon noppi. émission bi fii la yem. amoo jàng ak niveau yow mi am jàng merci j'ai dit que jànguma loolu mënoo ma xas maa ko wax. pour nga xam jànguma ma ay donc xam nga nit da ngay xam foo mën a yem. je vais parler. voilà waaw te calme-toi. jànguma non bul je vais pas me calmer. non c'est à toi de le laisser quand même terminer. après d'abord nga ñëw. mais léegi après quoi d'abord noppil du ma nopp. tu t'énerves après quoi. y aura rien du tout. mais soo noppil du ma nopp. tu t'énerves pourquoi. parce que moo ma neex. j'ai décidé de m'énerver. calme-toi. je vais pas me calmer d'abord. mais d'abord laisse-le terminer. signe de faiblesse. mais d'abord est-ce que doo ma aussi bàyyi ba ma. ce que tu veux. mais calme-toi. mais tu vas pas m'arrêter. émission bi di continuer. Ameth Ndoye s'il vous plaît. Mais d'abord c'est à toi aussi de le laisser terminer. Allez-y maintenant tu continues. boo amul niveau daal da ngay xam quoi yem. tu continues. ak nit ñi di wax ci sujet ngeen di attaquer les gens personnellement. Ameth continue. J'en ai tellement reçu. Ameth continue. Et ça va pas me faire reculer. Ameth continue oui. xoolal. oui lu la neex traité ma. on m'a même traité de góor jigéen. oui ça va pas m'arrêter vendredi. si j'ai envie de venir ici je vais venir parler de mes idées et de mes opinions. oui te kenn du ci man daal. allez-y am niveau ou pas. oui am xaalis ou pas. jàng ou pas. Ameth continue. Ameth 50 ans 100 ans je vais parler dans ce pays. Ameth continue waaw mais aussi calme-toi aussi. lay jaar Ameth dem ñibbi Sébikotane depuis le début maa ngi leen ko. Ameth faites tout ce que vous voulez. attaquez-moi autant que vous voulez. mais je vais parler dans ce pays. Ameth. santul Sonko santul Faye. Ameth, calmez-vous. Ameth, calme-toi et puis tu reviens sur le débat. Je suis très énervé. Allez. te bu ma arrêté parce que mënoo ma arrêté. te boo ko continuer nii fii la émission. Ameth Ndoye. C'est pas à toi de me dire ce que je vais faire. Tu dois te calmer. Tu es trop petit pour me dire ce que je vais faire. ñu demee tey jii ba ñi nga xam ne seen ñoom ñoo di les travailleurs de la RTS génn di manifester parce que crise yi fi mës a am yëpp ministre du travail yi fi jaar yëpp dañ koy gérer RTS
média d'état la su fekkee ne si ni ñoom dee la regroupement d'accord des travailleurs d'accord donc xanaa naanoo ko dama ne la rassemblement des travailleurs du Sénégal RTS waxuma la rajo télévision Sénégal ñu dax ñu dax ci voilà di jëw Ousmane Sonko benn boy bu bokk Pastef di romb jëlaale leen jàppal ne ku bokk Pastef moo doon reere leen ñoom ku bokk Pastef moo doon gis leen reeraale leen léegi fi mu ne jàppale vidéo bi viral na te metti na leen seen xol mu ngi ci jéem parce que buñ sañoon du demee ni mu demee nii yaa comprendre léegi nag kii da leen jël ñu doon jëw Sonko léegi jëw bi ñu doon jëw Sonko nag kii nag jaarale ko vidéo bi viral mais ni mu virale ni arrangé wu leen parce que seen deal bi mujj naa tas xam nga la lay signifié lii benn leçon rek nga ci jàng mooy ndekete Badjo li mu daan wax yëpp gars yi ko daan wax dañ ko daan sax waaw dañ ko ay conseil lañ ko daan jox maanaam li nga ci jàng mooy Badjo avant muy toog plateau gars yi ñoo koy jox leçon yi maanaam dañ koy sax bu fekkee kay jàngi Alxuraan très bien lii ngay def ak lii ak lii ak lii nii ngay waxee nii ak nii ak nii ak nii maanaam avant muy toog plateau yow jàppal ne Badjo dañ koy defal débriefing d'accord xamal ko ne ko nii nga war a waxee nii nga war a comporter pour muy door a wax léegi nag dañ koy bindal leçon buñ ko bindalee leçon les jours yi dicté préparé fi mu ne ku baax ki mu ngi koy préparé nii d'accord léegi bu demee li mu ko préparé lu maanaam même buy def hors sujet sax moom un problème loolu lay wax looloo waral keroog le président de la république bi mu defee entretien ba pare ñu posé ko question moom Badjo muy wax ci Samba Ndiaye parce que loolu la ko Barth di gëmloo amatuma équilibre mu ngi noonu ñoo ko daal di gisandoo kon mu mel ne semaine bu nekk ak lay xew ci plateau ya ngeen gis Badara Gadiaga ak li nga xamee ne doon na ko def moom ak Barthélémy Dias mu mel ne Sénégalais yi daal dinañ ci teg seen bët ba loolee waral sax di wax ne kon confirmation baa ngi noonu ki nga xam ne moom moo di Badara Gadiaga dafay liggéeyal ñi nga xam ne ñoom ñoo di waa opposition bi waaye gis ngeen ki nga xam ne moom moo di Ameth Ndoye moom it chaque semaine émission yi nga xam ne mu ngi koy def mënul def émission ba jóge fa rek te yëngalu li nga xam ne moom moo di plateau yi waaye nag ki nga xam ne it moom moo di Kader ñu koy woowee chroniqueur Sen TV bu Kër Dofi moom Kader yéen a ko gis moom it kàddu yi nga xam ne daal dina koy yëkkati jëmale ko nag ci RTS waaye mu doon loo xam ne lu doy waar la ci ñi nga xam ne nag ñoom ñooy def ay chronique di def ay analyse ci nag plateau yi mu mel ne chaque semaine ak li ñuy daal di def kon ñoo ko daal di gisandoo waaye ki nga xam ne nag kon moom moo di Badara Gadiaga daal ginnaaw ba mu toogee moom ak Barthélémy Dias li nga xam ne doon nañ ko diisoo yëpp kon boobee la vidéo daal dina nag partagé wu ci réseaux sociaux yi ba waral daal dinay métti ñenn ci ñi nga xam ne moom ñoom ñoo di waa opposition bi jërë ngeen jëf.